Ousmane Sonko waruñoo def erreur bi nga xam ni moom la suñu ay maam defoon jamono ji nga xam ne Senghor bi ngi def erreur ci kaw Mamadou Dia. Senghor ak Mamadou Dia nekkoon na ñaari leader politique yi nga xam ne ñoom ñoo waroon tax Sénégal baax wala Sénégal bon waaye nag dafa am différence ci ñoom ñaar. Senghor nekkoon koo xam ne dafa tubaabe woon di jaay làkkum tubaab et tout ça nga xam ne moom moo yàqal Sénégal. Mamadou Dia nekkoon un Sénégalais authentique bëgg réewam fonk réewam te ba noppi itam nekk koo xam ne dafay sagal ab réewam saa su nekk ndax di ko valoriser. loolee mooy am tey jii diggante Sonko ak kii di président Macky Sall. président Macky Sall ñëw faree ak tubaab yi nekk ay xaritu Macron. Ousmane Sonko nekk xaritu sénégalais yi nekk koo xam ne le consommé local moo ko tax a jóg. tey la xewoon démb diggante Senghor ak Mamadou Dia war nañoo jéem a éviter muy dal Ousmane Sonko ndax nag buñ ko protégé wul sénégalais yi dong ñoom ñooy perte. la nga xam ne daloon na kii di Mamadou Dia Senghor jaareewu ko ci lenn dul ci ab fiiraange gum amoon ci moom moo am tey jii diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Macky fiir na ci Ousmane Sonko mi nar a nekk président ci kawam mu bëgg ko fee jëlee jaarale ko ci ay dossier Sonko Adji Sarr ci wàllum viol. Mamadou Dia loolee moo ko daloon ci digganteem ak Senghor ba mu jiiñ ko lu jëm ci wàllum tentative de coup d'état. loolee yëpp nekkutoon lenn lul ay manœuvre yu ñu teg rek patamee kii di Mamadou Dia daal di koy mettre sous résidence surveillée. loolee moo nar a dal Ousmane Sonko buñ deful attention bàyyi ko xel jàppale ko aar ko ndax président Macky Sall bés bu defee loolu jeunes yëpp dinañ jug dal ci kawam dinañ ko wankat ne ko réew mi réewum démocratie la réew mi réewum jàmm la. réew mi kat duñ bàyyi kenn ñu ko fiy noot te Ousmane Sonko il est l'espoir de la jeunesse il est l'espoir du continent africain. fii ci Sénégal moo fi incarné Mamadou Dia dans l'Afrique mu fiy incarné Thomas Sankara ndax nag Sénégal gii war nañoo jugaat relevé wu bu baax a baax. tey jii bu fekkonte ne Senghor deful dara ki di Mamadou Dia konoon tey Sénégal mi ngi ci beneen niveau te passé woon na fii yëpp ñu nekk waaye kenn dong moo ko waral muy Léopold Sédar Senghor. loolu daloon Senghor nag mu nekk ab erreur ak njuumte bu mu defoon ci kaw Mamadou Dia tey ñoom ñaar kenn nekkatu fi moo nar a dal le président Macky Sall waaye kenn du ko setaan kenn du ko accepté ndax Ousmane Sonko ndawum Sénégal la doomu Sénégal la te ci réew mii la bokk juddoo fi yaroo fi màggee fi jàngee fi amee fi concours ENA ba dem fonction publique nekk ca biir impôt et domaine mosu fee jël dërëmu réew mi te mu nekk itam koo xam ne référence la. kookee nag dañ ko jàppale bàyyi ko xel bu baax a baax ngir lenn loo xam ne erreur la président Macky Sall nar koo def ndax ab jalousie bañ a am ci ab xalinam ak le président Macky Sall. loolee nag mooy li nga xam ne war nañ cee jàppale Ousmane Sonko kenn ku ci nekk bu ko defee Sénégal kat noflaay gi ñuy séntu ñu mën cee jot une fois que mu nekk le président de la République du Sénégal. mbokki internautes yi safoo seetaan AGT News abonné leen ci suñu chaîne bile saa su ne di ngeen am ay information yu wér te wóor waaye itam dinañ leen defal ay chronique maanaam ay jàngat yoo xam ne da ngeen ciy jëlee ay xibaar ak itam ay jàngat yu wér te wóor.